jërëjëf Aïcha diñ koy tàmbalee ak génnekaay bi di critique moom mel nag wàllum politique la daal di xëyee tey ji rawatina ci coalition Benno Bokk Yaakaar waa sax parti APR jàpp ne daal ñoom ñee nag ci seen biir lépp yëngu ku jógu tar la ñu nemmeeku li nga xam ne rek ñoo bokk nag ci APR tax sa ba journal bi samp laaj lan rek lañ mën a xaarandi rek ci ginnaaw Macky Sall ndax ñoom ñi daal nañu rek gisante nag ci seen biir doy na waar loolu ci kanamu Macky ñoom ñu pay ree waaye daal la nga xam ne rek moom la ñuy wane nag ci seen kanam ak li nekk ci biir loolee wute na loolu journal bi daal di xëyee tey ji lay jàll ci beneen yéenekaay di Vox Populi daal di fësal ne njiitu réew mi Macky Sall daal dafa rek gaaruwaale nag jëwrinam yi nga xam ne ni daanaka tabboon nañ leen daal di jàpp ne daal lu bëri nag ci seen ay doxalin nag moom neexu leen lu mel daal fësal na ko waaye jàppale na nag xabaar gu neex dal na ci ki fi nekkoon jëwrin bu ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum tàggat yaram di Matar Ba fi mu ne nag mooy rek chef cabinet bu président de la République ñëpp fësal ne Papa Samba Diop moom mais nag ñëpp ko doon xaar ci bile poste yéen nag ci ay responsable ak itam ay ndaw féetewoo ca APR lu mel nag bett na leen badee waaye ki nga xam ne rek moo di Mamour Diallo ginnaaw ñetti at ak genn wàll kenn dégg ko fenn daan nañ koy rek tabbu mu nar a jiite nag ONAS. L'Observateur itam daal di ñëw ci ñaari jëwriñ yi nga xam ne duggaat nañ rek ci liggéeyu ko nguur gi moo di Amadou ki nga xam ne moo di Matar Ba ak Mamour Diallo ñoom ñi nag daanaka dikkaat nañ ci liggéey bi ni ki démb lañ leen daal di tabb nag noonu itam l'observateur daal di bàyyi ak xët gu yaatu nag ci marché yi rawatina nag ci ginaar jàpp ne daal fi mu ne teg ko gët daal métti na njaboot ga daal ñu ngay yu wólloo di rek sàkku nag ñu daal di leen di dimbali bu baax a baax ndax rek njëg yi itam tàmbali na daal cher. Les Échos itam ñëw nag ci suñu naataango wi nga xam ne dafa rek fàttu moom mais nag dafa rek bëggoon a dugg nag réewum États-Unis mu ngi uyoo ci turu Ibrahim Gueye itam toll ci fanweeri at ak juróom-ñeent moom mais daal dafa rek bëggoon na nag jéggi mur ba jàll États-Unis mbir moom mais nag tax na ba ñu daal di koy booma ci boobu les jamono les Échos ñëw nañ nag ci waxtaan wu yaatu wi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall daan na koy dénk ay jëwriñam yi nga xam ne ñoo tënku ci nguur gi la fas yéene ko gunge ci mandat bi la moo jàpp rek moo di gi nga xam ne ñoo di ministre yi dañoo war a xam ne daanaka kenn tabbu leen ngir ñu nekk fi ba faw rek ab mission li leen dénk te bu jeexee nag mën nañ koo jëlaat ca ñoom jàll ci Walf Quotidien moom itam xëyee na ak nataalu ji ci réew Macky Sall mu rek jël loxo bi daal di sëngeem lu mel nag ngir daal di wax ci wàllum ñetteelug mandat gi ndax leeralagul ba léegi ba xam day samp na ndëmam déet ci atum 2024 Jean-Charles Biagui itam di jàngalekat ci diwaanu UCAD daan na ci àddu waaye nag Mamadou Diallo jàppale ne rek daan na dikkaat journal bi jàpp ne gën nañ koo dooleel nag ci xeex bi nga xam ne mu ngi ko ak Ousmane Sonko li Quotidien fësal ci xëtu bu njëkk ñaari nataalu ñi nga xam ne nekkoon nañ ci réewu Sénégal Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade jàpp ne daal ñoom nag ñu ngi jokkoo lan la ñuy waxtaan lan la ñuy nas ci suuf loolee la journal bi di laaj. Le Quotidien moom mee nag xëyee na ak Thérèse Faye mi nga xam ne ni daal moom mee nag mooy administratrice générale bu FONGIP daal na ñëw nag ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def ci boobu les bànqaas waaye da doon ak prox ndool ngir mu àddu ci wàllum politique jàpp ne daal Mimi Touré moom mee nag gënu rek yeyoo ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti bi lu ni mel nag daanaka la daal di fësal leneen li nga xam ne itam mën nañ ko àddu moo di Kabiru Mbodj moom mee nag ñu ngi koy toppee wàllum siif ca diwaanu France tax sax ba fi mu ne nii nag yoon daan na cay dugal loxooma. Sud Quotidien nag moom l'école yi la xëyee tey ji jàpp na rek ñàkkum ndox mi ak itam yenn ci ay bâtiment yi nga xam ne daanaka doy na waar loolu màggetaay wa ak itam ay abri provisoire di rek ay foo xam ne dañ koy defar ngir élèves mën caa jàngi te sax dëpp wut nag ak na nga xam ne noonu lañ war a dalalee ndongo yu lu mel journal bi daal di koy xëyee des ci diwaanu sa daanaka école yu bëri nag fi mu nekk ni na mu mel rek jéggi na dayoo ci diwaanu Kaolack itam jàngalekat ya ñoo fa daal di manqué toll nañ ci ñett téeméer ci diwaanu Sédhiou itam abri provisoire yi moo leen sonal Rufisque nag moom ndoxum taw mi daanaka wala ngaa nekk ci biir école yi tax sax dak ba école yi ndongo yi ñu bëri nag tàmbalee gu ñu jàng na mu waree Mbour itam ay jafe-jafe Ziguinchor bëgg na itam ay jafe-jafe yu fa nekk ci wàllum ndox mi ak itam jàngalekat yi nag ñoom nañu fa waroon a nekk rek daanaka nekkew ñu noonu waaye Sud Quotidien yemu ca nee na daal Matar Ba fi mu ne nag dugg na rek palais ci présidence ba ndax fi mu ne ni mooy chef de cabinet bu njiitu réew mi am Macky Sall
Sall. Le Soleil nag moom daal dina ñëwaat ci conseil des ministres bu démb bile ak ndogal yi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall jël na ko ak i jëwrinam bokk na ci itam deqalaat bu baax a baax wàllum tourisme Pointe Sarène Mbodiène Joal Île du Saloum ak Basse Casamance daal dina fa sàkku ci jëwrinam yi ngir rek ñu gën a suqali foofee bu ko defee daal ñu mën a am nag li nga xam ne bëgg nañ ko naka noonu itam ab séminaire di ay waxtaan yu yaatu itam daañu ko def ci wàllu wile daal di koy ndarkee peeg wàllum stade tàggat yaram fësal ci xëtam wu njëkk Sadio Mané ak Aliou Cissé daal di wax itam ci CAF Awards bi nga xam ne Sadio Mané nekk itam ñaareelu classe ci classement Ballon d'Or bi ginnaaw Benzema jàpp na nag fii ak atum 2022 bile daanaka Sénégal nag moom am na lu bëre rek la war a mën a gën a wane rawatina ci Qatar bi nga xam ne ni dañ ko fas yéene amal ci at mille du coupe du monde bi suñu gaynde Sénégal yi fas yéene faa dem mbokk yi lii nag moo gënoon a fas yéene yéen kaay yi génne tey ñu leen di ñaan ngeen jàngat ko ci jàmm jërëjëf Aïcha